الحمد لله الذي جعل لنا مواسم للخير وجعل فيها النفحات والبركات، ومن هذه المواسم العظيمة يوم عرفة، يوم المغفرة والعتق من النار. أيها المسلمون، يوم عرفة يوم عظيم له فضائل جمة، ففيه يتجلى الله على عباده ويباهي بهم ملائكته، وهو يوم إكمال الدين وإتمام النعمة. صوم يوم عرفة يكفر السنة الماضية والسنة القادمة، والدعاء فيه مستجاب، فاجتهدوا في هذا اليوم بالصيام والدعاء والاستغفار عسى أن نكون من الفائزين. mbokki jullit yi, gannaaw ba ñu santee sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi di bisub aljumaa. tey nag li nga xam ne moom lañuy fàttalante ak yéen mooy bis bu tedd bu ñu dënmal mu nekk ci sunu kanam, ñu ko tuddee bisub arafa, juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski. bisu arafa nekk bis boo xam ne bis bu tedd la, bis bu màgg la, am ay ngëneel yum làmbool yoo xam ne ñu bari ci jullit ñi xamuñu ko, wala buñ ko xamee it dañ koy sàggane. ñu fas yéene ko fàttali ngir képp koo xam ne rek mën nga cee góorgóorlu yokk ci say jaam yàlla ak say jëf yu baax nga def ko. yawmu arafa moom la ñuy tuddee yawmul hajjil akbar, maanaam xam ngeen ne ñoo ngi ci weeru aj màkka, ak li muy tedd bis ba ca gën a tedd ci aj màkk bi yépp mooy bisu arafa. arafa mooy bis bi nga xam ne képp koo xam ne aj nga màkka te taxawoo arafa, sa aj màkka day yàqu. moo tax boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki mën naa bàyyi ci aj màkka lu nekk ba noppi mën koo dabaatal ba mu des taxaw arafa. arafa bu la xasee raw déwén rek, waaye kenn du ko jange deret. dafa am yoo xam ne boo ko bàyyee ci aj màkka da nga koy tuural deret mu daal du koy wecc, waaye arafa moom képp ku mu xas raw ak lu mën a tax rek mu raw la, donc dangaa feebar sax bu mënoo dem, du tax maanaam dara mun ko wecc, déwén rek nga koy mën a defaat. kon bis la bu tedd, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alxajju arafa, aj daal bu ñu koy wax arafa tax. ñu bari nag dañoo yaakaar ne bu ñu nee taxaw arafa mooy da ngay dem taxaw, fekk taxaw gi nekku ci ab sart. ba ca topp tamit mooy am na doj wu ngeen gis nit ñi di ca taxaw, ñu bari dañoo yaakaar ne foofu rek mooy arafa, fekk doj woowu dafa bokk ci biir arafa rek, ab place la ci biir arafa. maanaam arafa am dëkk la, foo mën a nekk ca dëkk ba rek yaa ngi ci biir arafa, waaye du caage ne boo demul ca doj wa rek taxawoo arafa. doj woowu nag lañuy tuddee jabalu rahma. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la taxawoon def xutbaam boobu, mooy ci xajjatul wadaa. xutbaam boobu nga xam ne ba mu ko defee dana ba muy waaj a àggal dana woon mën naa am déwén du ma dajawaat ak yéen fii, te nam ko waxee woon noonu la demee. laata déwén di delsi fekk na mu wuy ji borom tabaraka wa taala. ca doj woowee nag ca la taxawoon def xutbaam ba nga xam ne dañuy wax ne lépp lu nar a am la commencé bisu keroog ba adduna bi di tukki, lépp lu war a am ci ay xew-xew yonent bi sallallahu alayhi wa sallam junj na ko keroog ci maanaam discours am bu gudd boobee. ba mu ko waxee ba noppi ca la aaya alquran wàcc al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan. alquran wàcc confirmé ne seen diina ji daal tey jii mat na sëkk amutul lenn loo xam ne manqué na ci wala lenn luñ ci yokk. moo tax ba mu ko waxee ba noppi daf ne ndax jottali naa li ma yàlla yónni, ñu ne ko waaw jottali nga dem, mu ne yàlla seedeel na jottali naa li ma yónni woon, nit ñi it yéen seede leen ne li ma yàlla yónni woon jottali naa ko. kon bu fekkee da ngaa dem arafa yéeg ci kaw doj wooyu moom ngir sàkku tiyaaba lu baax a baax la, waaye boo taxawoon ci suuf sa it teewut danañ la jàppe ko taxaw arafa. naka woon tamit boo demoon tëdd wala nga toog teewut danañ la jàppee ko taxaw arafa. kon taxawaayu arafa aw waxin la rek, waaye du caagee ne jëmmi doj wooyu rek mooy arafa, du caagee ne taxaw ba leen jublu, waaye foofu mën a nekk ca dëkk ba rek yaa ngi ca arafa. léegi nag danañ wax arafa, danañ wax tamit arafaat,
ñaar yëpp dagan na da ngay gis ñu naan bisu Arafa waaye bu la neexee nga ne Arafaat def ko jamhu muannas salim ci ñu jàng naxwu ndax alquran ba mu koy tudd sax daf ko def jamhu fa ida afattum min arafatin la alquran wax kon Arafa danañ ko wax waaye tamit danañ wax Arafaat ñaar yëpp dagan na ci tur yi léegi nag boroom xam-xam yi dañoo wute ci baatu ba Arafa fan la bàyyikoo lan moo tax ñu tuddee ko Arafa am na ñoo xam ne dañuy wax ne yonent yàlla aadama alayhi salaam bi nga xamee ne suñu borom génn na ko àjjana mook soxnaam soosu di soxna Hawa wàcc leen ci kaw suuf wuute ay place yu mu leen wàcc boroom xam-xam wax nañ ci wax yu bari loolu du mu ci dugg ci détail yooyu waaye xalaa kulli xaal réeroo nañ ay ati at ci kaw suuf mënuñoo gisante wax nañ ne ba ñuy wërante ci kaw suuf ba daje ñoo nga daje foofa ca Makka ca Arafa place boobu noonu fa lañ daje ñu ne bi maanaa taarafa maanaam fa lañ daje ku ci nekk xam sa morom kon ba réerante bay wërante ku ci nekk fa nga gis sa morom mooy Arafa am na ñu ne looloo tax ñu tuddee ko Arafa am na ñu ne Seydina Jibril alayhi salaam bokk ci malaayika yi bi nga xamee ne doon na jàngal yoon ci yàlla Ibrahima manasikul xaj yi mooy place yi ni jaamoo yàlla ci aj Makka place bu mu àgg rek daf ko koy won na ko ndax xam nga fii mu ne ko arafta mooy ndax xam nga bu ko defee mu ne naam araftu kon am nañu ne ba tey baatu Arafa mi ngi bàyyi ko ci xamal googu Sayyidina Jibril doon xamal place yi manasikul xaj am na ñoo xam ne dañuy wax ne maanaam Arafa ñoo ngi ko tuddee Arafa ngir lan ihtiraafu dunub qiila inna annaasa yaxtarifuuna fi hada almakan bi dunubihim wa yatlubuuna min allahi azza wa jalla almaghfira wal afu ñu ne li tax ñu tuddee ko Arafa mooy place la boo xam ne nit ñi dañ fay ñaan seen borom ba noppi dafa tuub seen i bàkkaar di reconnaître ne ñoom dañoo tooñ yàlla seen borom ndax boo xoolee ñi nekk Arafa di ñaan da ngay gis ñuy jooy yu métti ndax foofu dañoo bëgg lépp loo defoon ci bàkkaar nga tuubal ko sa borom te boo koy tuub nga wax ko ci sa làmmiñ ba yàlla xam ne yow mii nangu nga ne yaa ko defoon bu dee loo fàttaliku la nga tuubal ko sa borom moo tax ñu ne am na ñu ne loolu maanaam ci intiraaf googu la baat bi bàyyi koo bu ko defee nag foofu place la boo xam ne suñu borom dafay nangoo ñaan nag moo tax ndax lépp lu fa suñu borom lépp lu fa waaye ñaan suñu borom daf koy nangu la fa ëpp ñaan nag gën koo matale mooy nga ñaan njëgalul yàlla almaghfira wal afu almaghfira wal afu nag wolof moom maanaam jéggal rek la koy firé waaye bu mu delloo ci luxa almaghfira mooy jéggal la bàkkaar ba noppi nag mu des ci say téere jëf kenn du ko ci far loolu la ñuy tuddee almaghfira al afu nag mooy jéggal la bàkkaar ba noppi far ko ci say téere moo tax alquran dafay bari lu wax afuwun gafuur ñëw na ci alquran lu baree bari suñu borom gafuur la waaye afu la afuwun gafuur kon afu mooy koo xam ne danay jéggal ba noppi daal di far fu ko bindoon gafuur nag mooy koo xam ne danay jéggal ba noppi teewul nag mu daal di koy bàyyi ci téere ya ñu bind ko fa donte nag ay daan duutu la ca fekk mi ngi mel ne ñi nga xam ne dañ leen di bàyyi ñu génn ci kaso yi léeg-léeg ñu defal leen dossier boo xam ne dañ lay xamal ne la yow sitoo wëcc loo defaat lu gàtt-gàtt rek mën nañ la fay indiwaat nga xam ne toppee duñu la dara waaye am na luñ bind ci saw këyit bi wane ne yow mas nga fee jaar loolu mooy maanaam almaghfira alafu nag mooy ñu wane ne yow kenn toppi wala dara yàgg fu mës ta jaar yéene yow am na ñu ne al-arafa mi ngi bàyyikoo ci ar-raihatu az-zakiya maanaam xet bu neex ndax cosaanu baat bi ñu ne al-urfu ci la bàyyikoo al-urfu mooy firi at-tib gi firi gët ñu ne jëmmi place bi ci boppam moo doon bërëb bu tedd bu sell moo tax ñu di ko askanale xeetu maanaam xet bu neex am na yoo xam dañuy wax ne moom arafa bu ko waxee rek mooy place bu yëkkatiku arab day tuddee loolu bërëb bépp bërëb bu yëkkatiku jëm kaw rek arab dana ko faral di tuddee al-arafa ala kulli haalin li tax ñu tuddee ko arafa tur yu baree bari la waroom xam-xam yi indi nañ ci ay wax yu baree bari waaye nag bisu arafa bi ñu dënmal si bis la bu tedd bis la bu sell yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na maanaam xayru yawmin talaxat alayhi shamsu yawma arafa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem bis boo xam ne jant bi dana ci fenk arafa ci gën at mi yëpp boo ko boolee bis bi ci gën a tedd mooy yawma arafa moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne mbooleem bis bu jant bi mas a fenk rek arafa moo ci gën kon day wane ne bis la bu màgg mu dellu wax ci beneen xadis ne jërëb boo xam ne ñoo ngi ko jëlee maanaam xadis bu siiw la mashhur la ba noppi saxiix la maa min yawmin afdalu inda allahi min yawmi arafa
yanzilu llahu ila samai dunya fa yubaha bi ahli l ardi ahla sama. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis bu gën a tedd fa yàlla bisub Arafa, ndax bis la boo xam ne suñ borom daf ciy wàcc ba ci asamaan su mujj sii nga xam ne moo ñu gën a jege. yàlla nag ak wàccam bul ko nattalee wàccu doomu aadama nga xam da ngay jóge ci place ñëw ci place déedéet, loolu ci déggin la rek. ndax suñ borom moom guddi gu jot ci bis yëpp guddi gu jot ca juróom-benneelu xaaj ba suñ borom dana wàcc ba ci asamaan su mujj si daan na ana kan moo may jéggulu ma jéggal ko, ana kan moo may ñaan ma may ko. moo tax ñu bëgg nit ki di yeewu waxtu fajar rawatina njël nga di ñaan sa borom, ndax waxtu woowu bokk na ci waxtu yi nga xam ne loo fa ñaan suñ borom daf koy nangu te boo fa jégguloo it mu jéggal la. bisub Arafa nag moom du ko def rek ci guddi gi waaye bëccëg bi yëpp suñ borom day wàcc ba jege ñu, képp ku ko ñaan mu may la, képp ku sàkku njéggal ci moom mu jéggal la. kon loolu day wane bis bu tedd la. bisub Arafa bokk na ci bis yi nga xam ne ay ngëneelam feeñe na ci xadis bi nga xam ne soxna Aïcha radiyallahu anha nekk soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko nettali. mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min yawmin akthara min an yuhtiqa allahu fihi abdan min annaar min yawmi Arafa wa innahu la yadnu summa yubaahi bihim almalaikata fa yaqul ma arada haula. soxna Aïcha radiyallahu anha di soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bis boo xam ne li ci yàlla di goreel ay jaamam ci sawara gën naa bari li muy goreel ay jaamam ci bisu Arafa. maanaam bisu Arafa mooy bis bi nga xam ne ci la suñu borom di ëpp lu muy goreel ay jaamam ci sawara. goreel nag mooy gracier la, maanaam nit koo xam ne loo mën a defati ci kaw suuf suñu borom du la dugal safara. loolu suñu borom mi ngi koy lim ko ëpp a defee ci bisub Arafa la doon. kon képp koo xam ne bisub Arafa ñëw na nga fexe ba di ca jéem a def lu baax, di ca ñaan, di ca tuub, di ca saraxe, di ca jokk ak mbokk, dégg nga xamal ne suñ borom mën na laa boole ci ñooñu nga xam ne dana leen goreel ci sawara. te nag xam ngeen ne mbokk yi kenn ku nekk ci ñun lay yitteem dëgg-dëgg mooy mucc sawara rek, mucc ci sawara dugg àjjana. fa man zuxziha ani neeri wa udxila al jannata faqad faaza. suñ borom nee na dëgg ak texe ki ko def mooy ki nga xam ne mucc na ci sawara ba noppi dugg àjjana. nit ki li fekk duggagul àjjana rek muccugul. kon bis bi nga xam ne ci la suñu borom di ëpp lu muy libéré ay jaamam di leen musal ci sawara mooy bisub Arafa. loolu di wane ne bis la bu tedd. xadis boobu soxna Aïcha moo ko nettali. bokk na ci ngëneeli bisub Arafa tamit mooy ku ko mën nga woor ko. moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne bis la boo xam ne sunnaal nañ ko ci mbooleem ku dib jullit rek foo mën a nekk ci masharikal ard wa magharibaha penkook sowu foofu mën di nekk sunnaal nañ ci yow nga woor bis boobu. am na ñoo xam ne dañuy wax ne dañoo sopp nga woor ko. lu mu ci mën doon rek sàkk nañ ko ci jullit yépp ku ko mën nga def ko ba mu des ñi nga xam ne dañoo aj màkk. képp ku xas aj màkk moom ba nekk ci aj ga dañuy sib ci yow ngay woor bisub Arafa, ndax dañuy bañ nga woor ko noppi doo am kattan wala nga néew doole te yow li nga dangaa nekk ci aj daa am yoo war a def. waaye bu dee koo xam ne ajut màkk mi ngi fi mu dëkk su boobaa kooku bëgg nañ ci moom mu woor bis boobu. loo tële koor fexeel ba bisub Arafa moom na nga ko woor. ndax lan jëlee nañ ci Abi Qatada radiyallahu anhu mu bokk ci saxaaba yi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na siyaamu yawmi arafata ahtasibu ala allahi an yukaffira as-sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woor bisub Arafa day faral nit ki ñaari at yi bàkkaar, maanaam ñaari at yoo xam ne at mi nga weesu woon mbooleem bàkkaar boo ci defoon rek boo wooree bisub Arafa suñu borom jéggal na la ko. naka noonu tamit at mi nga dëgmal si boo wooree bisub Arafa mbooleem bàkkaar boo fi def suñu borom baal na la ko. nga xam ne bàkkaar bi nga xam ne deful boo ko sax suñu borom jéggal na la ko njëkk nga di ko def. te loolu lenn rek moo ko mën a maye mooy nga woor bisub Arafa. loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis bu wér borom xam ne dañuy wax ne bokk na ci xadis bii day tegtale ne képp ko woor bisub Arafa da nga fekk déwén. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku ko woor suñu borom jéggal la sa at mi nga weesu ak mi ci sa kanam moo lay war na kon da nga ko fekkiwaat. loolu maanaam dafa jamtalu ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ba muy wax xadis bi daf ne ahtasibu sax la wax ahtasibu maa ngi yaakaar ci yàlla képp ku woor bisub Arafa mu jéggal la bàkkaar yi nga weesu ci at mi nga xam ne moo jiitu woon waaye tamit jéggal la bàkkaar yi nga xam ne moo dëdmasi ci at mi ngay ñëw. am na ñoo xam dañuy loolu mooy boo ko wóoree suñu borom dana la dimbali ba at mi nga dëdmasi doo ci mën a def bàkkaar nga xam ne boo bëggoon def bàkkaar doo ko mën.
bu mooy am na ñu ko déggee noonu. bu dee tamit ñi nga xam ne déggewuñ ko noonu moom mooy ñi nga xam ne dañuy wax ne boo ko waree rek jéggal nañ la bàkkaar yi nga xam ne da nga ko war a def ci at mi jiitu maam ñu war a ñëw lu mu ci mën di doon rek bénéfice la ci ab jullit. waaye nag dañuy wax ne bàkkaar yooyu maanaam li ñuy tuddee as-saxaa'ir la al-lamam mooy bàkkaar yi ndaw yi waaye bàkkaar bu mag moom tuub mooy tax suñu borom jéggal la ko. bàkkaar yu mag yi nag Sëriñ Tuubaa limoon na ko ci téereem bi ñuy tuddee Munawwirus Sudur ñaar fukki bàkkaar la yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ngeen ko wattandi ko ndax day yóbbu nit ki sawara. bokk na ci yooyee njaaloo naan sàngara sàcc rey nit dégg nga ak maanaam xas jigéen joo xam ne dafa sengewu nga di ko xas daan dox caañ caaxaan yu baree bari la dog say ñaari waajur daw ci xare xeet yu demee noonu yooyu moom bari na ñaar fukki bàkkaar la. as-saxaa'ir nag mooy bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne nit ki day rëcc la di ko def loolu moom alquran sax waxoon nañ ne in tajtanibu kabaa'ira l-ithmi maa tunhawna maanaam in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna nukaffir ankum sayyi'aatikum maanaam bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu ndaw yi rek ñu jéggal leen bàkkaar yi mag yi maanaam bu ngeen wattandikoo bàkkaar yu mag yi bokk ñu jéggal leen bàkkaar yu ndaw yi alladhina yajtanibuna kabaa'ira l-ithmi wal fawaahisha illa lamam loolu alquran wax alladhina yajtanibuna kabaa'ira l-ithmi wal fawaahisha illa lamam googu la borom xam-xam yi di firee bàkkaar yu ndaw. képp koo xam ne suñu borom nee na képp koo xam ne wattandiku nga bàkkaar yu mag yi danañ la jéggal bàkkaar yu ndaw yi doonte tuuboo ko bu dee bàkkaar yu mag yi nag moom suñu borom sax mën naa jékki-jékki jéggal la ko te tuuboo ko benn bàkkaar dong la borom xam-xam yépp dëppoo ci ne képp ku ko tuubut suñu borom du la ko jéggal mukk mooy ashirk mooy bokkaale yàlla suñu borom tabaraka wa taala bokkaale moom képp ku ko def li feek tuuboo ko suñu borom du la jékki-jékki jéggal la ko waaye bàkkaar bu bokkul ak bokkaale lu mu rëy suñu borom mën naa jékki-jékki jéggal ko ab jaamam doonte tuubu ko bu dee nag yu mag yi nag moom li ci ëpp balaa la koo jéggal danga koo tuub donte nag dana jékki-jékki jéggal la ko te tuuboo ko waaye shirk moom suñu borom du ko jéggale mukk. shirk nag mooy bokkaale yàlla dara rek ci nguuram bi jàpp ne am na kenn ku man lenn lu man wala am na kenn ku sañ lenn lu mu sañ moo xam ci nguuram gi la wala yu demee noonu. kon yàlla amul kilifa kenn yilifu ko kenn bindu ko moo sàkk ñépp mooy ki nga xam ne tëlewut ci dara lépp la man njariñ ak lor ci moom dong la mën a bàyyi ko mooy xañe mooy lore mooy maye mooy wérale waaye tamit mooy faje. dafa am pas-pas yoo xam ne maanaam nit ñu baree bari dañ koo am ci seeni kilifa moo xam kilifa diine lañuy doon dem nañ ba yëkkati leen di leen teg place yàlla yaakaar na ñoom njariñ ci ñoom lay bàyyi ko wala lor ci ñoom la mën a bàyyi ko loolu képp ku ko fas ci sa xol jàppal na yow yaa ngi bokkaale suñu borom njariñ ak loolu mënta bàyyi koo ci kenn ku dul yàlla loolu moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne ad-durru wan-naf'u min ar-rahmani laysa min al-bidaani was-sudaani Sëriñ Tuubaa nee na njariñ ak lor ci yàlla dong la mën a bàyyi koo mënta bàyyi koo ci nit ñu weex ñu wala ci nit ñu ñuul yi am ci bay doo xam dafa wax ne ad-durru wan-naf'u min al-jabbaari laysa min al-abraari wal-fujjaari nee na lor ak njariñ mënta bàyyi ko ci ñu baax ñi mënta bàyyi ko ci ñu yées ñi nga xamee ne ñu yées ñi mënuñu laa jariñ mënuñu laa lor ñu baax ñi mënuñu laa jariñ mënuñu laa lor man ngaa ñaan nag ci seen barke wala ñu ñaanal la sa diggante ak sa borom waaye lay tax résultat ba am loolu ci suñu borom dong la mën a bàyyi ko. kon woor bisu Arafa bisu bu tedd ngi noonu nañ ci góorgóorlu bu baax a baax bokk na ci nag bis yi nga xam ne mbooleem bis boo man di ñaan ci bisu Arafa moo ci gën moo tax jëlee nañ ci Amr ibn Suhayb mu jëlee ci baay mu jëlee ci maamam mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayru duhaa yawmi Arafa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbooleem ñaan bu nit mas a ñaan ci bis bu mu ko mën di ñaanee baax na waaye ñaan ci bisu Arafa moo gën a ëpp doole maanaam ñaan ci bisu Arafa moo ëpp doole ñaan ci beneen bis bu bokkul ak bisu Arafa moo tax bis boobu ñu bëgg ku ca bëri looy ñaan maanaam bis la boo xam ne it suñ borom du ca delloo ak ñaan bis la boo xam ne it ci lañ ëpp yaakaar ne nit ki lu mu ñaan yàlla lu mu dëgër mënu koo gis bu ko ñaanee ci bisu Arafa te sellal yéeneem te ñaan ko lu mu ko war a ñaan suñu borom dana ko jox. kon bis la boo xam ne bëgg nañ ko ci ñaan heure boo jullee nga ñaan boo toogee defoo dara nga ñaan yëkkati say loxo toroxalul sa borom tabaraka wa taala nit dong bu bëggee ci moom dara danga koy donguru dégg nga di ko ŋàbbal ay dàllam di ko taggal ay maamam yàlla nag moom maanaam la nga koy wax lépp ci ay tedd nga dëgg la mën naa am sax nit ki ngay wax fi mu toll nii li ngay wax ci moom yëpp mën naa am du dëgg daa am loo bëgg a jot ci moom rek yàlla nag tagg gi nga koy tagg loo wax ci moom ci ak rëyaay weesu na foofu ba noppi jëriñu ko dara yow dong la bëgg a jariñ kon
te ñaan ko dafa doon lu mu bëgg. alquran nee na qul maa yaxba'u bikum rabbi lawlaa duhaa'ukum suñu borom nee na bu dul woon ak ñaan bi ngeen may ñaan sax du ma leen faale. moo tax mu bañ lool ku toog te doo ko ñaan. am na ñoo xam ne nag moom ñaan moom daanaka heure bu ñu amee seen soxla ci nit lañ ko yaakaare waaye yaakaare seen borom. moo tax yàlla da leen di bàyyi seen soxla. nit heure bu amee soxla sa xel dem ci keneen nga bàyyi fi yàlla suñu borom am na fu lu ñu toll ne day toog di la seetaan. waaye nag yàlla képp ku ko bàyyee sa bopp mu doy la sëkk. wa ma yatawakkal ala allahi fa huwa hasbuhu loolu alquran la. suñu borom nee na ku ma bàyyee sa bopp da nga xam ne matal naa ko sëkk. kon bisu Arafa bis la boo xam ne ñaan ci moo ëpp tiyaabu fuuf ñaan ci beneen bis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne wa xayru ma xultu ana wa nabiyuna min qabli laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. mbooleem luñ mën a wax ci bisu Arafa ci ay xeeti baat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baat yi moo ci gën. daal na man yonent bi di wax ak yéen ak yonent yi ma jiitu woon amul kenn ci ñun ku wax lu gën ci bisu Arafa ku wax lu gën lii. te loolu mooy lan mooy da ngay wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loo mën a wax ci lu baax rek ci bisu Arafa wax lii moo ci gën. kon bëgg nañ ko yor sa kurus di ko bari lool loo koy wax ci bés bi laa ilaha illa allah waxdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. loo ko gën a bari sa tiyaaba gën a bari. waaye bésub Arafa loo mën a wax baax na waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci li ñuy wax ci bésub Arafa man moo xam li ma wax man ak la yonent yi jiitu woon mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. kon loolu bokk na ci ay ngëneelam. kon nañ ko bari lool ci bés boobu. Sëriñ Tuubaa ku fonkoon bésub Arafa la ba tax woy na ay xasaayid yu baree bari di ko tënke yow ma Arafa. naka noonu tamit kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa yi diine yi ñi ci nekk ci yàlla dëgg te xam bis boobu fa mu tell fa yàlla koo ci gis rek woy na xasida wala mu wax joo xam ne day wane na Arafa mi bis la bu mat a bàyyi xel. yaa rabbana bi xaq yawmi Arafa wa xaqi saa'imihi hablil maarifa loolu baytu Sëriñ Tuubaa la woo xam ne mi ngi ciy ñaan ci bisub Arafa ak aqi ñay woor nga xam ne day wane ne kon ñiy woor tamit ci bisu Arafa ñu am daraja lañ fa yàlla. mu ne yàlla maa ngi lay ñaan ci bis boobu yàlla na nga ma may maarifa mooy xam yàlla xam-xam boo xam ne doo ko jàng ci ay téere waaye suñu borom tabaaraka wa taala moo la koy xamal. bokk na ci nag ay sew-sewam mooy Arafa mooy bis bi gën a gudd ci at mi yëpp bisu Arafa moo ci gën a gudd. bokk na ci ay sew-sewam tamit borom xam-xam dañuy wax ne bis boo gis guddi gaa ko jiitu maa fi ñu toll nii ñoo ngi tey ci ajjuma bu jant bi sooyee dañuy wax guddi gaaw. nga xam ne bu jant bi sooyee rek dañu naan guddi gaaw xëy suba nag gaaw loo ko dugg loolu tax ngay gis ñu naan guddi ajjuma nga xam ne alxames ci guddi la ñuy wax guddi ajjuma nga xam ne guddi ajjuma gi dugg na nga xëy suba maanaam muy ajjuma. kon bis boo gis rek guddi gi moo jiitu bëccëg ba mu des Arafa moom dafa safaanoo ak ñoom. Arafa maanaam bëccëgam moo jiitu ak guddeem fi mu toll nii bu fajar xasee jot ci bisu Arafa foofu la Arafa di doog a tàmbalee. suñ demee ba jant bi so mu mel ne bisu Arafa bi jeex na guddi googee noonu Arafa ko moom loolu moom képp moo ko am ci bis. kon loolu day wane ne bis la bu tedd bis la bu màgg moo tax woykat ba ne wa nabbahu bi anna yawma Arafa li laylihi sabqun kazaaka fa'rifa nee na wax nañ ne Arafa day guddeem ga moo jiitu bëccëgam ba loolu sew la boo xam ne moom dong moo ko am ci bis yi di wane taxsiis maanaam fadlu ngëneel goo xam ne suñu borom jagleel na ko. léegi nag bisub Arafa kañ la mooy juróom-ñeenti fan ci weeru Tabaski. am na ci ñoo xam ne bu ñu nee Arafa dañuy jàpp ne mooy bis ba waa Màkka di taxaw Arafa mooy Arafa. bu fekkee ne yow yaa ngi waa Màkka tëmbalee loo leen aw weer mënoo bokk ak ñoom bisub Arafa loolu mënta nekk. waa Màkka bu fekkee ne yow ñoom ñoo ngi ci seen benn fan maam ñoo ngi ci seen ñaari fan yow yaa ngi ci sa benn fan. ñoom ñoo ngi ci seen ñetti fan yow yaa ngi ci sa ñaari fan ñoom ñoo ngi ci seen juróom-ñeenti fan yow yaa ngi ci sa juróom-ñetti fan mënoo bokk ak ñoom Arafa ndax juróom-ñetteelu fan mooy yow mu tarwiya keroog bi may nettali xisa yonent Yàlla Ibrahima tudd naa ko yow mu tarwiya lañ koy tuddee bisu juróom-ñetteel mooy yow ma Arafa. léegi nag képp koo xam ne réew mi nga nekk tolloowut ak waa Màkka ay weer maam bu tolloowuñu ay bis mënoo bokk ak Màkka bisu Arafa. kon képp koy woor
wala ngay dàkk xarafa di ca ñaan ak loo ca mën di def xamal ne dëkk di nga nekk muy réew mi bu fekkee ne ci ngay sukkandiku nag laa wax bu fekkee ne ci ngay sukkandiku xamal ne yow sa juróom-ñeenteelu fan mooy tolloog sa xarafa waaye du caage ne waa Màkka bis ban taxaw mooy sa xarafa te loolu bëgg naa ñu déglu ko ma leeral ko leeral bu gàtt boo xam ne coow yi am ci Sénégal jàppoon naa ne mutu ko ci wàllum weer da ngay gis ne at mu jot ñii dañuy wori ñii duñu wori ñii woor ñii duñu woor ñii tabaski ñii duñu tabaski te moonte loolu dafa nuru lu jafe waaye lu yomba rek la ci képp ku amum xel te dëgg ñor na nag laa wax nga xam ne daray taxassut maanaam daray parparloo nekku ci yow suñu waxee lii ba noppi da nga xam ne ci dëgg-dëgg nit ñi ñoo ko garaawal waaye gërëw li ma ci njëkki mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy son royukaay ñun ñëpp amul kenn ci ñun koo xam ne mën nga rëy daraja ba romb fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mënta nekk ndax alquran moo ñu wax ne ñi laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana mooy seen royukaay roy leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran tamit wax nañu ne wa ma aataakumu rasulu fa xuduhu wa ma nahakum anhu fantahu lii leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil téye leen ko lim leen tere bàyyi leen bu ñu delloo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax yonent dafa wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in xumma alaykum fa akmilu iddata shahbana 30 yawman am benn xadis boo xam dafa wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in xumma alaykum faqduru lahu buñ koy firi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor la ko wax waaye borom xam dañuy wax ne ci weer yëpp lañ koy natt ci weer yëpp lañ koy xiyaas maanaam takk-takk bi may bëgg a wax ci weer yëpp ci lañ koy appliqué loolu amul wuute yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne weeru yi bu ngeen ko dee séentu su ngeen ko gisee woor leen su ngeen ko gisee wari leen su ngeen ko séentu gisoo leen ko mottali leen fanweeri fan léegi su ngeen ko gisee la wax mu daal koy teg na bu fekkee ne ay niir dox na seen diggante ak moom ba mënu leen koo gis mottali leen fanweer ay niir la wax de fa in ghumma alaykum waxuma ay wolof waxuma ay bambara li may wax mooy ay arab yu leer yoo xam ne njàng xam nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne ay niir bu ñu doxee seen digganteeg weer yi ba mënoo leen koo gis mottali leen fanweer waa léegi man ngaa dem ci am réew ay niir dox seen digganteeg weer ba dañ ko gis nga dem ci réew moo xam ne ay niir amu fa ñoom ñu mën koo gis est-ce que ñi nga xam ne ñoom mënuñu koo gis dañuy wax ne comme ñu ne gis nañ ko rek dañuy yeewal déedéet ndax ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxu leen woon bu fi weer wi nekkul dana leen bu ngeen ko gisee woor leen bu ngeen ko gisul ndax ay niir yu dox seen diggante ak moom léegi ña nga xam ne moom séntu nañ ko gis ko ndax ñoom ay niir doxul seen diggante ak moom ñooñu day woor ñun ñi nga xam ne dañ koo séntu gisuñu ko ngir lan ay niir daa dox suñu diggante ak moom ba mënuñu koo gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañu yéen mottali leen léegi kon boo xoolee kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu ku ca def la nga def ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca ko teg ndax lii ma wax amul xadis bi amul kenn ku ci wuute laa wax ci ak wéram amul ci borom xam-xam yépp nag léegi mën ngaa gis fii weer wi ci Sénégal nga dem fële ca Angleterre doo ko gis weer wi mën naa feeñ fële ca Chine ndax leer nañ fa ñoom nga ñëw fii doo ko gis ndax xëy na Sénégal fii ñoom ñoo ngi ci seen digg nawet te fee mën naa am seenum nawet jeex kon ñee mën nañoo gis weer yi ñii duñ ko gis kon moo tax borom xam-xam yi gën koo leeral ci borom xam-xam yi dañ cee def ñetti xaaj ci wàllum gisuñu weer am na ñoo xam ne dañuy wax ne réew mu nekk ak gisug bopp maanaam réew mu nekk seen gisug bopp ci la ñuy sukkandiku buñ ko gisee woor buñ ko gisee duñ woor bu dee tabaski buñ ko gisee tabaski bu dee gisuñu ko duñ tabaski loolu mooy mazhabu imaamu Shaafi'i mi nga xam ne kenn ci borom ñeenti ngir yi la bokk ñi nga xam ne ahlu sunna ci lañ bokk wal jamaa ñu ne ko yow lan mooy sa firnde ci li nga wax ndax nit ki heure bu waxee dara dañ lay laaj foo ko teg qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin nit heure boo waxee dara da nga indi ay preuve teg ci taabal ci imaamu Shaafi'i daal ne leen fi mu ko sukkandikoo mooy Abdullahi ibnu Abbas ab saxaabi la maanaam rakk la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax Abbas mooy baayam te Abbas baay bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Abdullahi ibnu Abbas mooy ki nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñaanoon suñu borom na ko yàlla na ko dégguloo tawili alquran maanaam alquran sew-sew yi ci nekk am firéem yàlla na ko dégguloo Abdullahi ibnu Abbas nekk na ca Madinatul Munawwara ñu yebal ku ñuy tuddee Kurayb ma dem ca Saam fekk boobu Muawiya ibnu Abi Sufyaan moo fa nekk ba mu demee fekk waa Saam mooy waa Dimask mooy Syrie jamono ji may wax Suuriya mooy jamono ji Syrie la tudd jamono ji ba mu demee moom Kurayb
mu fekk waa Saam daal di séntu weeru koor la woon ñu séntu ko ci ajjuma weer wi daal di feeñ ñu xëy suba daal di gaawu daal di woor Kurayb bu ba mu jógee Saam ñibbi Madinatul Munawwara fekk fa Abdullah ibn Abbas ndax mu Saam ba mu jógee Muhaawiya fa la nekk te Muhaawiya tamit ab saxaaba la fekk na fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ñi daan bind alquran ba mu delloo Saam fekkaat fa Abdullah ibn Abbas mi nga xam ne ab saxaabi la saxaabi boo ko déggee mooy ñi nga xam ne dañ fay fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak moom dund gu wér dégg nga bu dee ci ñaar ñi ma wax léegi ba mu demee Abdullah ibn Abbas ne ko waa koor Saam moom nu mu demee woon mu ne ko ñun day ban séntoo weer ci bisu ajjuma bi dañ koo gis daal di xëy suba gaawu daal di woor Abdullah ibn Abbas ne ko ñun day dañ koo séntu ci ajjuma ji gisuñu ko gaawu ba lañ koy doo gis moo tax ñu daal di woor dimanche mu daal koy teg daan ne li ahli Saami ru'yatuhum wala naa ru'yatuna daan ne waa Saam day gis gën ko gis ñoom la concerné ñun waa Madinatul Munawwara gis gën ko gis ñun la concerné daal di koy teg ne lii la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal kon ñii ñoo fi fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund ak moom kenn ku nekk ci ñun loo xam-xam ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay siire nga ko jàngi ak ay téere ñee nag dañ ko fay fekk dund ak moom te ñaar ñee ñëpp ku ci nekk moo la yar te teewul kii daa woor kii bañ a woor te ku ci nekk la fa nga sukkandiku mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle rek ci laa tënk kon imaam Saafi foofu la tënk waxam jooju am na ñoo xam ne nag dañuy wax ne fépp fu nga ko gis ci kaw suuf ci réewu jullit ñëpp war a man koo woor nga xam ne bu ko waa Chine gisee waa Sénégal war nañoo woor bu ko waa Mali gisee waa Canada war nañoo woor loolu mooy mashhuur ci mazhabu imaam Malik mashhuur nag boo ko déggee mooy li gën a siiw ci waxi mazhabu imaam Malik mooy loolu mooy weer wi fu mu ko gisee rek ci réewu jullit ñi fu ab jullit nekk da ngaa war a woor waaye nag waxi ñetteel ji nag loolu la ñuy tuddee ar raajix mooy wax ji gën a dëgër raajix boo ko déggee mooy wax joo xam ne moo gën a dëgër ay lay moo gën a dëgër ay firnde moo gën a dëgër ay preuve moo tax bu ñu demee ci fuqaha dañuy wax ne ar raajix la ñuy jiital ci al mashhur maam lu gën a dëgër ay lay Quran ñëpp xam nañ ne ku ko laal bu maas la wax jooju siiw la ki ci teg loxoom nag ba mu maas ko moo la jëpp xam-xam kon ki ko laal ba mu maas ko maanaam tey jii moom ay waxam la ñuy gën a mën a noté ci ki nga xam ne daal dégg ñu ne Quran day maase rek loolu la ñuy tuddee ar raajix mooy wax ju gën a dëgër léegi nag ñi wax ju mujj jooju ca laay daaneele waaye ngeen déglu ko mooy ne weer wu nekk réew mu nekk ci sa gis ak bopp nga war a tënku ñi ko wax ci borom xam-xam yu mujj yi seeni wax moo gën a dëgër seeni lay moo gën a dëppoo akum xel gën a dëppoo ak diine te boo ko dégloo bu baax a baax da nga ko xam ndax li ko waral mooy borom xam-xam yu njëkk ya wàllu wuute weer maanaam ixtilaaful mataalif waxuñu ci woon borom xam-xam yu njëkk yi waxuñu ci ndax li ko waral mooy jamono bu njëkk jumtukaay yi xarali yi amutoon téléphone ak mën a woote fii Amérique léegi xool ba xam weer feeñ na fa am déet mën a xam ban heure moo jot te Chine jamono jii nii loolu fuqahaa yi amuñu ko woon ñoom fañ daan dund lañ dund amuñu téléphone amuñu télé amuñu courant amuñu dara ku ci daan dem fas ngay war mën ngaa dox une semaine wala weer dooga àgg fa nga jëm kooku mën naa bañ a xam la xew ci beneen dëkk moo tax ñii mën naa am sax daa lañu wute ay bis yu ñuy war wala bis yu tabaski te duñ ko yëg ndax loolu xewutul ci seen jamono waaye jamono jii moo ñu wan na ne ca dëgg-dëgg maanaam loolu borom xam-xam yi yoo xam ne fu ñu gis weer ci adduna bi ñëpp dañ caa war a tënku xam-xam leeral nañu ne loolu mënatut a nekk te loolu li koy waral mooy ma jël exemple rek ci makkatul mukarrama bu fekkee ne yow tey jii waa Makka dañoo gis weer yi yow nga nekk fii Sénégal daal na yow ci gisu waa Makka ngay sukkandiku kon yaa ngi Makka yéen a war a bokk bis bu ngeen woor te yaa ngi Makka tolloo leen Makka bu fajar di jot ci ñoom yow yaa ngi gis rek xaaju guddi muntasafil layl Makka bu ndogu di jot ci ñoom ndogu yow yaa ngi ci digg bëccëg nga xam ne yow sa journée jeexagul yow yaa ngi ci koor gi ba tey te ñoom ñoo ngay ndogu ni nga xam ne amul kenn ci ñun koo xam ne waxtu julli day jot moo xam tisbaar la moo xam timis la moo xam takkusaan moo xam timis wala gee amul kenn ci ñun koo xam ne waxtu boo ko waa Màkk di julli moom nga koy julli fii ndax tolluwuñ dañoo rawante lool noonu tamit lañu wutee ay waxtu ci lépp kon boo bëggee wax ne Màkk ngay topp ci seenu gis yow xamal ne boo dee woor xam nga kon looy woor maam guddi gi genn xaaj bi da nga koy woor genn wàllu bëccëg gi nga woor ko maam yow doo woor ab journée lëmm genn wàllu guddi ngay woor ak genn wàllu bëccëg te loolu kenn ci borom xam-xam waxu ko loolu benn firnde la ñaareel mooy réew yi ci adduna bi
am na ci yoo xam ne soree nañu am na ci yoo xam ne rawante nañ ci ay waxtu fukki waxtu ak ñeent 14 heures de temps am na ci réew yoo xam ne rawante nañ léegi réew yoo xam ne rawante nañ fukki waxtu ak ñeent est-ce que ñooñu mën nañoo bokk ay heure mënuñoo bokk. ma indil la ci lu gën a leeral loolu mooy boo jëlee réew mu mel ne Chine tey jii wala réew mu mel ne Pakistan wala réew mu mel ne Yabaan muy Japon tey jii weer yi bu feeñoon ca Pakistan bu ca feeroon bisub ajjuma maanaam nga xam ne waa Pakistan muy Japon maanaam wala waa Pakistan tey jii nii di bisub ajjuma mooy seen bis bi njëkk ci weeru koor ndax ñoom gis nañ weer yu démb boo waxee waa Amérique ne leen yéen comme ay jullit ngeen te weer yu feeñ na fii te fépp fu mu feeñ ci réew yu jullit dañ ko war a wor xamal ne waa Amérique ñoom waa Pakistan bu nekkee ci ajjuma ñoom ñoo nga ci alxames ñoom ak seeguñ ci bis bi waa Pakistan nekk bis bi nga xam ne waa Pakistan ci lañ toll nii muy ajjuma ji ñoom ak seeguñ ci léegi nag nit ki naka lay wooree bis boo xam ne ak seegu ci fi mu toll nii ñun ñii ñoo ngi ci ajjuma est ce que mën nañoo woor bisu suba maanaam suba ak seegut ñu di ko wooral loolu mënta nekk kon réew yu jullit ñi am na ci réew yoo xam ne bu ñuy nekkee ci guddi ñii ñoo ngi ci bëccëg léegi ki nekk ci guddi naka lay toppee ki nekk ci bëccëg ci koor naka lay toppee ki nekk ci bëccëg tamit naka lay toppee ki nekk ci guddi ci koor loolu yaakaar naa ne képp koo xam ne diggante Amérique rek ak Pakistan boo fa doon dem bu dee ci avion nga yéeg da nga def ci yoon wi maanaam ñaar fukki waxtu ak ñett 23 heures de temps nga xam ne daanaka benn fan moo tee nga nekk ko ci avion bi benn fan ngir soree goo xam ne soree nañ moo tax boroom xam-xam mujj yi daal di koy tënk daal ne bépp réew boo xam ne dafa soreeg moroom ja lu tal nekki ñoom dañ koy misaalee lu tal nekki Andalus ak Xuraasaan ñenn ñi di ko misaalee lu tal nekki Andalus ak Afrique waaye jamono ji rek mën nga ne réew mu mel ne que Sénégal ak Amérique wala réew mu mel ne que Sénégal ak Canada wala réew mu mel ne que Sénégal ak feneen bépp réew boo xam ne dafa soreeg moroom ja soree gu metti xamal ne ñooñu kenn ku ci nekk doo sukkandiku ci sa morom ci sa gisu bopp ngay sukkandiku ndax Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko xam Abdullah ibn Abbas seen diggante muy distance bi dox diggante Madinatul Munawwara ak Sham xam nga ñaata kilomètre la 1050 kilomètres junniy kilomètres ak juróom fukk léegi ñun suñu diggante ak Amérique ñaata kilomètre la suñu diggante ak Makkatal Mukarrama ñaata kilomètre la moo tax ñu ne réew yi heure bu xasee soree kenn ku ci nekk sukkandikul ci sa gisu bopp bu dee réew yoo xam ne nag dañoo frontière nga xam dañoo lëkkaloo nga xam ne seeni waxtu benn la lu mel ne que Sénégal ak Mauritanie lu mel ne que Sénégal ci misaal lu mel ne que Mauritanie ak Maroc wala lu mel ne que Sénégal ak Gambie réew yooyu nga xam ne dañoo lëkkaloo nga xam ne dañoo frontière su réewuñu réew yooyu moom bu ko réew mi gisee réew mi da cee war a sukkandiku ndax seeni waxtu daa wuutewu benn lañ ñoo bokk waxtu julli ñoo bokk waxtu yi ñuy tisbaar gi jot fii moo jot fay kon borom xam-xam yi mujj yi loolu lañ indi te loolu nag mooy wax ji gën a dëppoo akum xel gën a dëppoo ak diine gën a dëgër nag ci lay Sëñ Tuubaa nag nee na woon lenn laa leen sant yéen ñi nga xam ne yéen aju ci man maanaam jàkk mbaa fanweer jàkk mbaa fanweer na jàkk weer wi ak seen bët wala ngeen matal fanweer te loolu mooy xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la firiwaat fi ma koy daanee la nag mooy ngeen xam ne jumtukaay yi nit ñi di jël mooy arab yi maanaam ngir xool ci wor yi mooy télescope mooy jumtukaay la boo xam ne boo ko nattee boo ko xoolee day bëtti niir yi ba génne la weer loolu lislaam ilzaamu am lislaam waxuñu nañu far force dañu koy jëfandikoo man nga kaa am xool ci weer wi gis ko waaye mën nga ko am laaj ko bañ koo xool da dox lislaam gàll la dara du caage ne boo ko amee far force danga cee war di xool weer wi soo xoolee woon ci sa bët gisoo ko demal nga toog bu la neexee soo ko ci xoolee gis ko tamit mën ngaa woor xalaa kulli xaalin loolu masala la boo xam ne jàpp naa ne bu ko nit ñi déggee woon nii ci lu simple ba noppi li ma jaaxal nag mooy Korite Tabaski rek ci la problème boobu di am lan moo tax yeneen weer yi doo dégg jafe-jafe boobu yeneen weer yi doo dégg fi ñu toll nii ñu naan la weer bi wala la waaye Korite Tabaski rek moo lay wan ne loolu liggéeyu saytaan la boo xam ne dugal na ko ci suñu diggante ba kenn ku ci nekk kuréel ba nga bokk ñoom nga cay déglu da nga ci gis koo xam ne murit la naan la man waa Touba laay déglu déet maanaam loolu bu dee ci ndigal nga ko teg ak kilifteef ak wane na ñoom doyloo nga seen xalaat loolu d'accord na bu dee ab tijaan nga ne waa Tiwaawan ngay déglu ngir doyloo seeni xalaat loolu tamit d'accord nañ ci waaye li amul solo dëgg-dëgg mooy kuréel bii laa bokk rek duñu wax ci laa at ab jullit li ko war a yitteel mooy ak dëgg ak jullit li ko war a yitteel mooy dëgg fu dëgg nekk rek na def jëli ko bu mu ca xool kër gi la nekk wala kër gaa loolu saytaane nag moom fexe na ba nit ñi léegi balaa ñuy jëflante yow li ñuy njëkk a laaj mooy yow foo bokk
yow murid nga wala tijaan yow xaadir nga wala laayeen yow wahabis nga wala ibaadu nga alquran waxuñu loolu innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum suñu borom xamul ay kuréel yàlla li mu xam mooy ab jullit yàlla li mu xam mooy ab jullit loolu lu mata bàyyi xel la ñoo ngi ñaan suñu borom mu yóbbu ñu ci bisub Arafa te may nu boole ñu ci ñi nga xam ne da leen goreel ci sawara ci bis boobu boole ñu ci ñi nga xam ne danañ ko woor te mu nangul ñu koor ga yàlla nañu suñu borom jéggal suñuy bakkaar yu njëkk jéggal ñu suñuy bakkaar yu mujj yàlla nañu yàlla xiir ci boppam te teg ñu ci yoonu njub yàlla nañu yàlla defal sutura su àdduna defal ñu sutura su àllaaxira yàlla nañu yàlla musal ci nay musal ñu ci bew yàlla nañu yàlla musal ci iñaan ak soxor yàlla nañu yàlla musal ci ngisal yàlla nañu yàlla musal ci rëy yàlla nañu yàlla musal ci bëgg àdduna ak bëgg daraja yàlla nañu yàlla musal ci sànq sa jëf yàlla nañu yàlla musal ci noonoo te tàppe suñuy xol alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ayyuha almuslimun istaghillu yawma arafata fi dhikrillah wa qira'ati alquran wa tawbati ilayhi فهو يوم لا يرد فيه الدعاء وهو فرصة عظيمة للتغيير والتوبة أكثروا من قول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك له الحمد وهو على كل شيء قدير فهو أفضل الدعاء في يوم عرفة نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال وأن يجعلنا من حتقائه من النار يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين آمين